mu am itam jëmm yoo xam ne dañuy yàgg tudd yàlla ba tudd yàlla gi zikr seey ci seen xol leerug tudd yàlla des ci seen xol itam nga xam ne foo leen gisee sa xel dem ci yàlla. loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ci xadis bi imam ahmad nettali ak abu daawuda ak buxaari nett na ko fil adabil mufrad wax ne ala unabbiukum bi xiyaarikum xanaa duma leen xibaar dégg nga ki ñi gën ci yéen ñu ne ko axakay mu ne leen xiyaarukum alladina ida ru'u dukira allahu azza wa jalla maanaam ñi gën ci yéen mooy ñi nga xam ne tey ku leen gis rek sa xel dem ci yàlla. kon am na jëmm yoo xam ni tudd yàlla mën nañ ne dañuy dem ba ñu seey ci ba ku leen gis sa xel dem ci fàttaliku yàlla. loolu Abu Nuaym nett na ko ci beneen anam mooy li wax ne awliyaullahi ida ru'u dukira allah sëriñ bi sax wax na ne bokk na ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama mooy dikrullahi wa huwa alladi sammayta dikrallaahi wal ali wa sahbi usudillahi salli ala abdil ilah habibihi dikril ilah nga xam ne kon dikr daa am jëmm yoo xam ne jëmmi zikr la ñuy dem kon zikr xeet yu bari la am na zikru làmmiñ muy tudd yàlla ak làmmiñ am boo xam ne cër yee koy def li ma ko waxee léegi am boo xam ne xol bee koy def am boo xam ne nag ay jëmm la yoo xam ne suñu borom daa def si ñoom sekk rek tudd yàlla nga xam ne foo toogee ak ñoom rek sax yaa ngi ci zikr ndax sa xel du génn yàlla foo waxee ak ñoom itam dañuy def maanaam zikr itam maanaam dañ la koy wàll ci sa xol dégg nga kon loolu it lu am la